ñu ngi ubbee sunuy kàddu ci bismillahi rahmani rahim muslu si sheytaani aouzu billahi min asheytaani rajim ñaan dimbalal yàlla ak xéewalal yàlla yal na baraglu sunu kàddu yi ba yal na nu yàlla may noppi dégg ci ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg ñu ne tamit yal na nu yàlla teel sunu làmmañ teel sunu xel ak sunu xol ba lu nuy wax yal na luy saf nit ñi ñu ngi ubbee sunuy kàddu du nuyu ki nga xam ne moom la yàlla sunu borom teg fii nga xamante ne moom la ñu nekk mu di Cap-Vert muy sunu xalifa muy ibnu Seydina Mandione di Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina imaamallahi kullu imaamu aramayni di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak yiw ak sutura yal na ko yàlla sunu borom defal ak mboolem njabootu Seydina imaamallahi al-mahdul muntazar ñi nga xamante ne moo leen jilif tey ji di fi bàyyi laay alayhi salaatu wasalaam di nuyu nag mboolem kilifa diine ku fi nekk ci Sénégal ak foo mënti toog yan bi la yàlla yan yal na la yàlla tooñ le yal na leen yàlla sunu borom defal jàmm su ngeen ñu gisee ñu toog suñu toogaay yu tedd yi suñu toogaay yu sell yi moo di nag su ngeen xoolee image bi xam ne ñu toogal nii nag ñoo di njabootu Waneer njabootu Waneer ku leen xam-xam leen ci Ndakaaru Cap-Vert waaye nag ci biir Cap-Vert waaye rawatina fii ci biir Yoof doon nay matawaay sàmba yi ñu ngi nii toog ñu ngi nii toog di waajal bés bu rëy bés bu màgg bés bu am solo bés bi kañ la le dimanche 3 mars fan fële ca place Njëw lan lañ cay def moo di sargal moo di def fête bi nga xamante ne nii moo di feetu intronisation gannaaw ban ko defalee lañ daan defal maam yi ci biiram néeg ba noppi mu des nag la nga xam ne moo di fête bi fête boobu nag la ñu fas yéene woo Cap-Vert kenn ku ci nekk dina ci ñëw incha allah bu ñu yeggee ci yow. asalaamaaleykum mbokki Yoof asalaamaaleykum mbokki Wakaam asalaamaaleykum mbokki Ngor asalaamaaleykum suñ mbokk presqu'île du Cap-Vert ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara comme mbokk mi nu mu ko waxee léegi xeetu Waneer dañu am jaraaf ju bees boo xamante ne nii taxawaay bu mu am mooy jaraaf yi fi jaaroon taxawaay ba ñu yoroon moom tegu si tànkam moom la yor moom ndëkk dafa am programme boo xam ne daf ko jàppoon mooy le 4 février bi passé yàlla ngi dogal ndëkk ñoo amoon empêchement am ndog mu delloo ko ñu jàppat beneen bés boo xamante ne bi mooy dimanche bii di ñëw di le 3 mars événement bi nag ñu ngi koy doxee fële si place Njëw ñu ngi si oo mbokk yëpp xeetu Waneer daal mu ngi woo yeneen xeet yëpp ñi nekkam ñoo nekk si presqu'île du Cap-Vert programme bi nag nii la tëddee à partir de 9h ba 10h dinañ jàng alxuraan ñaanal ko suñu wéy jiitu yi yàlla dolli leen de te yeesal yërmandeem bu ñu jógee si loolu dinañ def petit déjeuner diggante midi ba 2h bu ñu paree jógee foofu nag mise en place bi 14h15 la fële sa Njëw léegi nag début bés bi nga xamante ne heure bi nga xamante ne manifestation si lay tàmbali à partir de 16h la heure bi nga xamante si lay jeex 19h avant timis mbir mi daal noonu la tëddee ñu ngi si oo ñëpp yàlla ñaan yàlla mu ma ñu fekke ak tal jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim ñaan yàlla sunu borom dugg si bismillahi rahmaani rahim tooge alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi fas yéene oo doom géej mi yëpp fépp fu Lebu nekk ñu ngi lay oo ci bés bi ndax bés bi kat danu ñor ndax Ablaye Samba mi Alaaji Daawda ngay maamam Ngoone Njaay jur Alaaji Daawda mu bokk ak Xadi Faal benn ndey kon nag bu ma toogee fii tey toogaayam laa fi tooge kàddoom laay waxe donte nag waxi jigéen la amaana na mu doon waxee sax du ma mën a waxee noonu waaye ma dawal sama asaka yéene rek ndax lii la yàlla dogal man la fi fekk nu koy gërëm nag di ko sant te di ko ñaanal yàlla yal na yàlla oyofal yen bi Ablaye li nga dëgmal yàlla nga ko daan lépp loo jublu yàlla na si yàlla ànd ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi woo Waneer yëpp di woo xeetu Lebu wépp li ko commencé kër maam Youssou Dieng ba kër maam Limaamu Laay li ko commencé biir Cap-Vert ñu ngi leen di oo yéen ñëpp di ñaan bés bii yàlla def ci sutura mu réussir ndax Ablaye Samba mii kat doom la doom ji mat a boot macha allah doom ji jër a jur ndax juddoo na fi mu war a juddoo yaroo fi mu war a yaroo màgge fi mu war a yàgg te am na yar am nay teggin jullit bu nekk dugal na loxoom ci yow kon bu bisam teewee ñun war nañoo taxaw yal na ko yàlla defal jàmm. auzu billaahi mina seytaani rajiim gannaaw ba ñu sante yàlla julli si nabi sant suñu kilifa yi toog
rawatina sama maam Khady Gueye ñu ngi oo jigéenu Waneer yëpp si bis bi nga xamante ne mooy bésu Ablaye Samb ñu gën ko xam si Laay Gotte ñu ngi ko bés bi fan lay amee mu ngi amee Njëw Ablaye Samb su ootee ñëpp dañuy ñëw ndax xam naa jaraaf Dudu Samb ñu sama maam xam jaraaf Ngalla Diène ñu sunu maam xam jaraaf Mbay Ngiraan Mbeng Ablaye Samb ñu fal ko jaraaf Waneer yi war a jaan jéey jaañ mbàcco yaayi naar wali ndey ma kumba jën nga ndey mbàccu ndooy mën naa ne ndax dañ ne la sa maam sëta koy jël kon ñu ngi siy oo Waneer yëpp képp kuy Waneer di Lebu ba 4 vers ñu ngi la siy oo si bis bii di la 3 ñu ngi leen siy oo war a jaan jéey jaañ mbàcco yaayi naar yaay jaraaf ji Ablaye Samb ndax la sa maam sëta koy jël yow yaay sëtu wali ndey ma kumba jën nga ndey mbàccu ndooy yow yaay Waneer bi si Yoof yaay jaraafi Waneer yi war a jaan jéey jaañ mbàcco yaay naar wali ndey ma kumba jën nga ndey mbàccu ndooy ndax dañ ne la sa maam sa te koy jël te bu ma xuusee si taggaate bi du ma taxaw ndax yaa doon na say maam di Waneer bu baax ndëkk di koo xamante ne ki fépp fu sa famille xewlee yaay jëkk yaay mujj taxawe nga taxawaay bi ñu la jox teeñ bi ñu la jox mu ñu lay ñaanal yàlla na oyof matale nga ko lool ndax bépp xeetu Waneer bu xewle ba si njare yaay jëkk yaay mujj kon Samb yàlla na yan bi oyof yàlla na yan bi oyof war a jaan jéey jaañ mbàcco yaayi naar wali ndey ma kumba jën nga ndey mbàccu ndooy ñu ngi lay ñaanal di ñaan yàlla fekki bis boobu di si oo bokki jigéen ñëpp kuy Waneer rek oo nañ la si bis bii. asalaamaaleykum mbokk yi xanaa ba ñu sante yàlla di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunuy waajur nga xam ne ñenn ñi dem barzaq yal na yàlla saqal ci ñoom njëgal yërmande ñu nekk ci kaw suuf yal na yàlla tawi seeni fan dolli leen wér bokk nañ ci sunu nijaay Alaaji Daawuda Ñang yéene moo waral xëy na moom mënul ñëw waaye soxna ma ngi nii toogal ko yal na yàlla dafal ko tawfiix dafa ko ci faaw di ci boole aussi maam Omar Diène yal na yàlla dolli ko wér bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni wax ji tënku na ba ñu ko tàmbalee ci Boubacar Gueye sunu jigéen pënd mbeng sunu yaay ji di sunu umpaañ yaa Khady Gueye ak sunu jarbaat bi ñu Fatou Mbeng mu mel ni particularité bi mooy cër bii nga xam ne Waneer yëpp ñoo mànkoo ak magi Yoof ak ñi ilif Yoof ne nangu nañu jox ko ab Laay Samb ñu koy wax Laay Gotte mel ne dafa nekk occasion boo xam ne pour ñun dañu bëgg a rendre hommage ñi nga xam ne ñoo jiitu te gannaaw yàlla ñoo tax lépp rafet bokk na ci ñooñu sunu nijaay jaraaf Ngalla Diène parce que tey bu ñu demee ba Waneer yi Wakaam Ngor Yoof Ndakaaru Bargny Tëngéej ñu mun di daje fii Yoof di gisante gannaaw yàlla jaraaf Ngalla Diène la bon dina rafet tey kii di sëtam parce que nag gan jigéen jéel la ak walimata kii di sëtam muy Ablaye Samb dëkk bi yëpp ànd waxtaan ne d'accord nañu si moom mu nekk jaraaf day baax aussi ñu fàttaliku jaraaf Ngalla Diène beneen bi mooy jaraaf Mbay Ngiraan Mbeng nekkoon sunu doomi ndey di sunu xarit di sunu lépp bu yàlla defee ànd bi rafet lool ba ñëpp teg seen bët dina rafet aussi occasion bu mel nii ku mel ni laay ak fi mu ko féete woon dina rafet aussi ñu fàttaliku jaraaf Mbay Ngiraan Mbeng ba tax na cérémonie bi occasion la pour ñoom ñaar ñëpp ñu boole leen rendre leen hommage mu nekk loo xam ne ñun loolu la ñu xam. parce que Waneer dañ ne ce sont les diplomates de la société Waneer xamul yàq Waneer xamul xuloo Waneer xamul xeex Waneer xamul xëccoo Waneer li mu xam mooy lu baax lu rafet sol yére yu rafet lu yàq mu defar yàlla saxal ñu ci loolu yàlla saxal ñu ci loolu di oo nag sunu mbokk yëpp wax naa leen fii maam daf fiy jóge rek dem sëy kii Ndakaaru kii Ngor kii Wakaam kii Tëngéej kii Bargny ñooñu ñëpp ñu ngi bokk di leen oo pour que mu nekk occasion boo xam ne day nekkat occasion de relance pour defar sunu askan pour mu defar sunu réew parce que ku defarul sa askan doo mun a defar sa réew yàlla xëy ñu si loolu jàppale ñu si loolu di oo ñëpp na bàyyi ñu kenn parce que bari na Waneer yoo xam ne fii mooy seen cosaan mais ña nga yeewoo ca yeneen gox yi ma tudd yàlla doon ñu jàppale may ñu fekke ko ti tal ko asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi
bés baa ngi noonu dégg ngeen ni ko Jibril Alassane woote yàlla na kànd gi yàgg muy bésu lan bés bi nga xamante ni dëgg wax dëgg yàlla fal gi nga xamante ni fal nañ ko ki nga xamante ni moo di jaraaf Ablaye Samb di jaraaf fi waneer yi wax dëgg yàlla Cap-Vert gépp ànd ceeg moom Yoff gépp ànd ceeg moom ñu koy def incha allah li bés bi nga xamante ni moo di le 3 mars fële ca place Ndiaw à partir de 14h ni mu ko waxee ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo le premier magistrat de la commune de Yoff Seydina Issa Laye Samb ñu ngi woo ki nga xamante ne moo di ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñu ngi woo képp koo nga xamante ne yaa ngi liggéey ci administration te dëkk biir Yoff rek jaraaf Ablaye Samb mu ngi lay oo ak waneer yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo jaraaf yi ci dëkk bi yëpp moo xam jaraaf yi moo xam ndey ji réew yi moo xam saltige yi moo xam laman yi moo xam jàmbur ndeyi jàmbur moo xam magu Yoff président magu Yoff ak ñii di frais yi bàyyiwuñu kenn képp ku takk ndomba tànk Yoff wala biir Cap-Vert jaraaf Ablaye Samb mu ngi lay oo ci bés boobu di wax ni jiitalul kenn bàyyi la ñu ngi oo Yoff gépp bàyyiwuñu kenn lu dul jàmm jàmm ko gën yàlla na yàlla defal jàmm lu dul ànd ko gën yàlla na yàlla tàppe xol yi ñu yëkkateendoo di tegandoo yàlla baaxal suñu fii baaxal suñu ëllëg kon rendez-vous baa ngi noonu le 3 mars à partir de 15h fële ca place Ndiaw bu ngeen xamul place Ndiaw nag bu ngeen ñëwee ba garage nga xamante ni fi kalandoo yi di tourné bu ngeen fa excès di ngeen janoog place Ndiaw kon mbokk yi bés baa ngoog le 3 la asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.